gars yi yéen yàlla nattu ngeen di déglu TFM RFM ak Safla RFM yéen ñi yàlla nattu ngeen koy déglu maa ngi leen di xamal na leen am na nervi paa bu fa nekk ñu koy wax Assane Gueye dinañ laale yàgg danañ laale ñun xamoon nañ loolu corona bi mu fi nekk ñu protéger la tibb suñu xaalis bu jeex di ko neexale presse bi ñuy fen rek nan corona ngay tijj sa làmmiñ guddeeg bëccëg suba ngoon tel di wax li ngay wax dara du ci dëgg boobu leen génnoon ci yow xam nga ne lii nga waxaat tey moo gën a nekki fen li nga mës a wax ci àdduna bi yëpp gën a nekki fen ndax da nga ne Mélenchon mii fi ñëw day protéger góor jigéen yi di daganal góor jigéen waaw Mélenchon moom ndax président la président Diomaye Sonko est-ce que président la dañoo daje en tant que ñaari nawle kii lu mu am lu muy incarné France kii am lu muy incarné Sénégal kii di opposant Macron kii di président kii di njiitul Pastef ñu daje ñoom ñaar loolu lañ daje de ban accord moom lañ fa mën a signé ci wàllum góor jigéen xel yi ngay lëndëmal ba ko mbaam mu safi téere naka la tane ndax jàng nga waaye yaag mbaam mu safi téere yam da ngaa iñaane nit ñi wax dëgg nit ñi waaye nit ñi am nañ xelum ne loo wax du dëgg Assane Gueye foofu laa jëm ak yow tey parce que da ngaa wax lu dëgg Ousmane Sonko mii ngay tuumaal guddeeg bëccëg di wax ci moom lu ñaaw naan ay Jamra ñun lijjantiwul Jamra ñun ñoo gën a jub Jamra ñoo gën a bañ Jamra lii muy xeex ñoo ko njëkk a xeex tey nga mën a sàkkatoo Jamra dara ñëw la sa intérêt menacé wu télé yeeg rajo yi ku ci am impôt danga ko fay boo ko fayut ñu tëj la Assane Gueye loolooy wax ji li ngay leeral yëpp xam nañ ko gis nga rajo boo ca noppee du sa wax dëgg tëj ko dem sa yoon te xam na ne ñëpp xam nañ da ngaa nekk ci problème yow problème mu financier nga am ñëpp xam nañ ko waaye na nga leer na ay manipulation taxul nga am la nga amoon barke Seexul Xadim ba muy métti ngeen yor milliards yi yor armée bi yor gendarmerie yor police yor seen ndox yu tàng yi seen lépp ngeen yor ko seen i ministre de la justice seen i procureur seen i ministre de l'intérieur mën leen woon dara ci Ousmane Sonko kon nag bu ngeen nee bay desee arme bu wax kese na ngeen xam ne noppalu leen Assane Gueye loo wax du dëgg ci Ousmane Sonko loo bañee Ousmane Sonko waaye nag fàtte woon naaw nit boo amul doom doo bëgg doom nit boo ëppul doom du bëgg doom ndax du am xor du xam bunóoru doom soxor nga iñaan nga siis nga mën ngaa fen Assane Gueye nga naan Mélenchon day défendre góor jigéen kii bëgg góor jigéen te njëlbéenu Ousmane Sonko lu mu la wax ca la nekk kii mbirum góor jigéen indiw ko fi waxal laneen ngay wax laneen ngay wax billahi bala ngaa foo jaar da nga sonn